TV that's what's up peut-être waaw wax nañ fi ay turu yeneen artistes wax nañ tamit ay producteurs de son ku mel ni Is 814 peut-être ma laaj leen peut-être ak année bi ñuy wax 30 ans de hip hop Galsen seen collaboration sànq wax nañ fi Elzo Jam Dong xam nga Fayma Money xam nga est-ce que affaire yaa ngi nice ba léegi ak gars yi est-ce que am na yeneen collaboration yu bees yu ñu mën a espérer ci yeneen gars yi tamit xam nga bon yi am na yeneen artistes yu fi nekk bon xam nga ñoom kii nu mu tuddati ñoom One Lyric ñoom Hakill yeneen artistes yi fi yéen a bokk génération yéen a ngi toj xam nga jamono donc est-ce que am na lien yu fi nekkoon xam nga ñoom Dip Doundou Guiss Elzo et cetera est-ce que mu ngi nice ba léegi xam nga te est-ce que am na yeneen bagages xam nga yu ñu mën a xaar ci yéen ak gars yi quoi donc ci biir hip hop Galsen. yëpp so li ma daan wax rek mooy Akhlou Brick groupe la bu tëddee njaaxaanaay waaw amul dama koy wax mooy amuñ problème ak kenn benn artiste ñu ngi suñu coin suñu job rek la ñu def mooy suñu aar suñu liggéey so bu ñu jegee ci liggéey bi rek après leneen lépp ay détails lay nekk si ñun bu dee collabo wala artistes yi nga xamante ni ñu ngi liggéey ak ñoom bari nañ ñun souvent ñu dañuy fëgg bunt dañuy dem ne dañ koy fiil ne dañuy liggéey ak diw ñu liggéey waaw ñu liggéey li ñuy liggéey après ñu teg ko nale à côté so noonu la ñuy liggéey ak beatmaker yu ne di liggéey ak Babs Beat di liggéey ak ay beatmaker yoo xamante ni ñu ngi Sénégal ay Passage ñoom ñëpp ñu ngi liggéey ci côté beatmaker max di def lépp li nga xam ne edit la ñu liggéey ku ci nekk so leneen li nga xamante ni côté artiste la moi récemment j'ai fait un featuring boo xamante ni One Lyrical moom moo woo ci featuring bi so ñu def comme li ngay wax ci génération boobu ñu def ko mu war a nekk lu war a génn ci album so après c'est du feeling quoi yeah so man yeah liggéey bi loolu la quoi liggéey featuring Sénégal niñ ko jàppee ak ni mu mel bokkul liggéey partage la soo ñëwee ci son bi rek def ci ba nga xamante ni son bi yéen ñëppay tolloo niveau bi ngeen di def pour mu neex nit ñi so bu fekkee da ngeen ko def xeex nag xeex moom kenn day faral kii kee faral kee mais da ngeen koy def sot pour nga xam ne yéen ñëpp la ñuy faral ci son ñun noonu la ñuy liggéey featuring yeah récemment aussi on doit faire un feat avec des old school ku ci mel ni Daddy Bibson pour son album so kon pour ñun jaaxaanaay bi ma lay wax rek def nañ featuring avec vidéo bu bees Baye alla benn son Baye Niass def nañ featuring ak Baxaaw et puis bon KMT tabaarkalla xam nga yooyu mais des yooyu tamit xam nga war nga ci mën a tamit xam nga wala nga jox ci tamit xam nga gars yi tamit seen wàll wala xam nga boo seetloo benn affaire Arafat avec sa voix yàlla daa def yàlla da ko may mu mën a way trop te bu man sama baat bi moom bu ñu ko moom da ngay ree ba tas man loolu aw ma ci benn xaar ma yàlla juste que parfois daf ñu doon fekk ci parfois ñu nekk ci période prise wala am benn temps boo xamante ni dañuy xat-xat boo xamante ni mooy loolu léegi ne serait-ce que après à chaque fois j'ai eu pas mal d'appels sax ci affaire boobu parfois nit génne woo ma leen siy jégalu bu baax parce que aussi bëgguma wax à chaque fois ne la waaw dinaa ñëw suba doo ma gis après damay nekk benn faux type quoi moo tax à chaque fois parfois ba mu woowee tak mu daf ma doon fekk nag ci diggante ma xat dëggantaan ma ne la ah honnêtement du ma la wax déedéet mais actuellement nii ma nekk nii su ma la waxee ni la mën naa ñëw yàlla xam na ni mën naa la tardeel te da ngay bëgg mu génn à temps wala dara quoi côté boobu maa ngi si jéegu léegi nag yow mu ne ma ne maa ngi yow su ma paree fii tak man dinaa ñëw dinaa la revenir tak après ñu daal di dóor loolu noonu quoi affaire bi nice donc aussi mu nekk loo xam ne aussi comme li may wax rek Ara ak Dayza ak bi moo jaaxal jaamu yàlla yu bari mais benn la quoi yee ak bi rek moo leen jaaxal mais that's the same coach soo woowee Ara day mel ne Dayza nga woo soo woowee Dayza aussi day mel ne Ara nga woo quoi ñu wax mais il faut ñu wax tamit ci rappeurs yi am na ay rappeurs yoo xamante ni xam nga dañu mer quoi xam nga di wax ci gars yi xam nga loo leen di wax gars yi parce que am na ñoo am te ni am waaw da nga di wax xulli rek kese waaw jarul xool soo meree kañ bul ma xool xule affaire bi jeex loolu kese la c'est ça mënul ñàkk quoi mënul ñàkk parfois xam nga àdduna noonu la il faut ngay parfois am na ñu baax am na ñoo xam ne dañuy kañaan xam nga kañaan moom mooy kañe ci boutique moom yàq rek mënoo génne lu baax loo génne da koy yàq
mën nga defar sa gaale ba mu ñëw mu dem ci fondement bi gas ko may la 2 ans 3 affaire bi màbb mu daw njaab xam nga loolu affaire bi mënul ñàkk mais noonu la quoi ñun moom on est prêt comme ni ko Arawaat waxee ñëpp lañ amal jàmm te ñëpp lañ nangul amaana may bi ñun ñooy ñi nangul ñëpp mais ñëpp mënuñ ñoo nangul dëgg la waaw loolu mën na nekk parfois tamit leader day nangoo absorbé leader day nangoo bañ a gestu si ginnaawam di nekk ci ay détails nekk un grand grossiste parce que détails wax dëgg yàlla boo ci nekkee tamit yow yaay mujjee di tardeel sa bopp aussi xam nga loolu moom moo ci nekk Sénégal moo ñu ñor suñuy briqueuse mélomane hip hop moo ñu ñor ñi nga xamante ni ñooy déglu musique moo ñu ñor mais c'est pas ay suñuy noon par ci par là dem di ko lijjanti sax parfois sax doo am noonu mais yaay naan am naa noonu fii am naa noonu daw ba mujjee yee te xam nga man affaire boobu moom mooy loolu quoi duñ ci attardé wu quoi dañuy bëgg à chaque fois di def loo xamante ni day avancer suñu musique avancer ñi nga xamante ni mooy ñu ñuy déglu heure bu ñu tegee concert jël am suñu résultat feesal ko bu ñu génnee suñuy clip gars yi seetaan ko après Sénégal jëm kanam respect bi gën a dox c'est ça ren ñu ngi doon wax sànq ci 30 ans de hip hop Galsen donc peut-être balaa ñu xam nga ñu dugg ci fin d'année bi peut-être bilan année bi xam nga wax nañ ci tournée yi wax nañ ci collaboration yi xam nga am na yeneen bagages yu war a ñëw tamit xam nga ren nag am na ñu bëri ñu takk jabar am na ñu ci am doom waaw tey xam nga même seen grand bi ñu big up xam nga waaw moom takk na jabar waaw fan la gars yi toll ah yéen a ngi ñëw année bi wala aara yi ñëw déjà rek déjà yi ñëw indi lu bëri doole indi lu bëri doole defal ni man de waaw lu bëri doole moom macha allah di féliciter tamit ñi nga xamante ni ils se sont mariés cette année ci hip-hopeurs yi gars yi nee na 30 ans mooy année maturité xam naa ni âge moom numéro du numéro kese quoi peut-être maturité la yéen gis nañ tamit maturité ci yéen am nañ yaakaar daal en tout cas daal ba nii moom dara yàqagul daal waaw vraiment moom yoon bi leer na quoi ñuy dëgmal li nga xamante ni mooy concert annuel bi waaw yéenay King of Mbour yéen a moom Mbour ba leen génnee leen koy tëj Mbour sëriñ Dakar ak sëriñ Louga sëriñ Zik Thiès Kaolack Ndar ak sëriñ Fouta am naa fans bu sant Mbacke Niass Silaay ak Kunta so si loolu la Mbour la ñu bàyyeekoo ndax nit ku ne am nga base te aussi Mbour moo ñu yokku fit ba tax ñu am fit dugg Dakar dugg seeni stade bëgg fa teg Mbour moo ñu yokku fit bëgg a dugg ay Louga bëgg a dugg ay feneen di fa teg gars yi di ñu fekk si et que chaque année dañ koy def mu nekk ci semaine de la jeunesse bi côté mars la woon ak avril dañ ko doon teg côté boobu gars yi di ko ñëw def nañ ko 3 fois ci stade bi yàlla dañu ci defal sutura di ko remplir xam nga comme li may wax rek without sponsor te aussi dañuy wax ni ñun suñu sponsor leader yi mooy fës yi briques yi la quoi parce que dañuy ñëw suñuy concert duñ leen may t-shirt duñ leen jëlal carte duñ leen jox sandwich duñ leen wax kaay leen mais ñoom contraire bi la ñuy def dañuy wut seen carte jënd seen t-shirt jëndal la ticket ñëw assister la donc kon ñooñu def show kon ñooñu amoo seen fay à chaque fois heure boo wootee dañuy ñëw massivement teewal je peux dire que ni tey ñun seeni mbindaan lañ ñun ñoo leen di liggéeyal ñoom ñoo ñuy war a ordonné ñun ñu leen di liggéeyal loolu moo ëpp solo ndax suñu tey suñu riche wala suñuy waree am astut lu ñu war a lekk musique di ñu ko fay c'est parce que ñoom ñoo ko jënd mënoon nañoo génne jaay bi lamb ñu teg produit ñoom duñ ci participer mais kon loolu noonu ñuy def noonu ñun lañ ko defal donc ñun mënuñ lu dul di leen delloo njukkal te bañ leen a décevoir tax ñu naan benn briques du fi rus bañ naan ko ñaw donc loolu moom moo ciy dil bi Mbour nag buñ ko tegee dañuy gis ni chaque année décembre Mbour ñëpp dañuy dem benn côté maanaam ci boîte yi la wala ci sali la wala et cetera parce que ñun suñu concert yi ñu doon teg lu ci bari mars bi la woon benn yoon la woon ci at bi ñu xam ne mu ngi màgg gars yi ñu ngi koy namm ñu ngi koy bëgg ñu ne donc pourquoi pas léegi ñu koy def 2 fois ci année bi ñu koy def décembre waaw léegi nag ñu ne te station balnéaire buñ ko waxee ñu ne station balnéaire ñu wax lieu touristique mu tombeeg réveillon mu tombeeg nouvelle année boo xamante nit yi ñoo fi ñëw
ñu bari dañuy ñëw fees dell ñëw ci hôtel yi ñi jóge quitté Dakar ñi jóge Tamba partout ñi jóge vacances Kaaw ñëw dugg ñëw Mbour donc moom Mbour mu nekk benn site boo xamante ni nii dalal jàmm la tudd quoi na ñëpp ñëw dal jàmm donc aussi ñu ne pourquoi pas ne pas l'organiser le 29 décembre jour de samedi lay tombeel buñ ko tegee ci samedi boobu concert ba pare 31 décembre lépp képp ku am fooy dem aussi nga dem ñu daal di tëj année bi en beauté daal di dugg ci incha allah 2019 avec ay affaires yu bees ay affaires yoo xamante ni beneen facette la ñuy nekkaat loo xamante ni tamit gars yi dañuy ñaan gars yi gën ko like quoi c'est ça loolu moom moo nekk suñu ambition ñu ci woo ñëpp nag le 29 décembre xam ni incha allahu rabbi dinañ gis leneen loo xamante ni bon daanañ ko woon gis quoi c'est ça. ñoo ko déggandoo le 29 décembre lay doon xam nga Stade Caroline Faye comme ni koy faral di defee mais ren lan la ñuy yokk ren parce que defaat gars yi bu ñëw xam nga am na son yu bees yi est-ce que dina am invité yu bees est-ce que lan mooy bees ren lan mooy bees. waaw xam nga concert moom gars yi am na briquets yoo xam ne boo ko tegoon tey ñu ñëw nga teg ko suba ñu ñëw nga teg ko ginnaaw suba ñu ñëw man loolu leer na ma ci briquets yu bëri tey jii concert bi nekkul sax dañ ko sabab rek pour teg ko mais demande la imaginer ku lay bëgg ci benn dëkk bi rek la am lu bëri loo xamante ni fii la mën a dégloo mënul voyage mënul dem surtout ay ñoo xam ne ay jeunes lañ âgé de 17 19 donc ci biir dëkk bi nga leen di mosal benn yoon ci année bi bu yàggee du doya waaw il faut ñu dool de ce fait loolu moo waral 2 ans yi du ci yàq dara ñaari at ci même dëkk bi du ci yàq dara surtout mu nekk suñu fief donc après ñu ne benn bi du doy ñu yokk ci décembre bi te décembre bi ak li ñu defoon daaw du bokk parce que boo seetloo benn artiste comme groupe bu mel ni Akhlou Brick ci année bi ba ci année bii di ñëw génn na ay hit def na ay sound yu bees def na ay concert donc am na ñoo xamante ni daal dañuy ñëw ci concert benn son bu dawee ñu génn ñu dem sérieux am na ñoo xam dañuy ñëw ci concert seen benn son moo leen indi ci concert bi leneen li yëpp mën nañ koy neexantul nii mais benn bi yeah that's why concert loolu moo tax mu graaw mooy am na ñoo xam ne dañuy déglu benn son rek mu neex leen te loolu moo leen yóbbu ñëw il faut ñu ñëw xool loolu nu muy demee en live il faut ñu ñëw déglu ko ci ak dund ko ak nit ñi so am na ñoo xamante ni jëmm Dayza kala bi moo leen ñor parce que Dayza waaw mun nga ko gis ren balaa nga koy gis de waa gis nga so nit ku ci nekk xam nga ak fi mu lay nammee am na ñoo xam ne dañuy ñëw rek ci concert ne damay bëgg a xool ara lan lay sañse lan lay sol so comprendre nga donc concert dafa xaw a dafa yaatu ci nit ku ci nekk li muy ñëwee so may wax que ni rek ñi nga xamante ni ñoo ñuy xaar pour le 29 nekkul le 29 kase parce que le 22 dañuy nekk Micheland Thiès le 22 décembre le 24 ñu ngi stade régional bu Kolda le 24 décembre fa la ñuy def le 29 après ñu bàyyi 4 jours yi le 29 ñu def ko te incha allah balaa boobu am na yeneen date yoo xamante ni ñu ngi ñëw mën nañ ko communiquer peut-être su génnee so donc décembre la boo xamante ni dañuy génn pour partage ak suñu public yi partage ak doomu aadama yi ñuy déglu yëpp so pour li ñuy indi nag mënuñ ci wax lu rëy surprise lay doon képp ku bëgg a xam lan la Akhlou Brick di indi non li may wax mooy non benn moom mën nañ ko see wax benn mooy fi nga xamante ni moom moo nekkoon positionnement wu stade bi mu doon jàkkaarloog turbine bi waaw dañu bëgg cette fois-ci ñu yóbbu ko mu nekk ci côté camp ba camp lay doon quoi noonu daal waaw c'est ça grand camp lañ koy footballé waaw pour gars yi subtil quoi cette fois-ci loolu lañ bëgg quoi daal di jël 11-11 waaw jël podium bi yóbbu ko ci camp yële waaw jàkkaarloog public bi nag ñëpp ñëw ci pelouse bi affaire bi xam nga mooy loolu daal lañu woo briques yi te xam naa ni capable nañ ko quoi c'est ça ku ñëwul de saay loolu am na solo le 29 décembre lay doon stade Caroline Faye ñu jeexal année bi en beauté balaa ñu dem Akhlou Brick Paradise lan moo des waaw li des bari na rek daal déet tournée nationale macha allah toj Dakar featuring tey li may wax mooy du ma la dagg
yàlla bu la yàlla daggal so musique moo graaw tey ji képp ku contenté wu ci li nga def ne la leer ni pare nga ci sa carrière mu ngi jeexee ci ba nga fogee ni pare nga waaye saa yoo defee jàpp ni pare wu rek mën nga avancer saa yoo defee lenn nga jàpp ni man je me rappelle sama choice c'était en 2014 après nit di day dajeeg yow ne la man son bi du ngeen def lu ko daax après nga ñëw avec nga ñëw xale xaalis ñëw am sorry nit ki da koy déglu ne la lii dara du ko daax si man Crazy Love nit ñëw ne la non Crazy Love moom mën na toone nga ñëw nii la xam nga lu ñuy mujj di wax non gars yi nag yéen ñoom ñoo fa tay xam nga li ma la loolu nag loolu pour man loolu ñun buñ ko bàyyee suñu fort boobu mooy def chaque jour li nga xamante ni day dàq bi mujj loolu mooy suñu mbébét mooy lu ñu def ren di jéggi lay doon tabaski màkk ci ñun léegi ñun noonu lañ bëgg a liggéey te loolu noonu bu ñu xoolee ci Sénégal ñi ko fi am mën naa joxe cité benn exemple tey ji ay Youssou Ndour nga foog ni lan moo leen may carrière mooy c'est parce que dañu xool de loin ñun instant bi foofu lañ toll mooy lii nga gis nii lii ñu def nii ba pare ñun pour ñun ay détails la si ñun détail la mooy lan mooy waaw lii du li ñu bëgg dëgg-dëgg li ñu bëgg dëgg-dëgg muy bu ñu demee ba nga xamante ni dañuy gis benn affiche boo xamante dañuy dégg ni Akhlou Brick mooy dem Abidjan te nekkul ay sénégalais ñoo ko fay xaar ay ivoiriens ñooy taxaw di xaar Akhlou Brick ñuy dem dëkk boo xamante ni nii yaa mu nekk Amérique tey ji ba xoolal ñuy def Sénégal yi bu ñu fa demee c'est des sénégalais benn yi rek ngay gis donc léegi musique bi war na mën a àgg foo xamante ni Akhlou Brick day dem ci benn dëkk bu ñu naan Nigéria bu demee c'est les Nigériens qui écoutent donc foofu waaw foofu mais là di leen xaar you know loolu moo foofu lañ war a àgg mais waruñu war a mën a nekk rek suñu demee Abidjan dugg ci benn pukusu saal sénégalais yi ñëw taxaw après mu jeex donc loolu ba tey tu es local international mooy bu fekkee yeneen dëkk yi yeneen xeet yi yeneen melo yi ñoom ñoo lay cons boobaa lay nekk international te loolu gis nañ ko ci Youssou Ndour gis nañ ko ci Baaba Maal gis nañ ko ci Ismaïla Lo des artistes ay El Hadj Diouf tu vois donc il faut que mu àgg foofu te loolu hip hop bi lañ bëgg mu doon ça c'est des exemples mbalax mais il faut mu nekk exemple hip hop je peux donner Fada Freddy y en a des gens yu koy def donc voilà pour man foofu la mbir mi nekk mais tout en restant aussi sénégalais tout en restant aussi li nga xam ne parce que fierté ngay doon bés bu ñu la gisee loo sax fierté ngay doon duñ la mën bañ so moo tax ma wax la ne la kon soo nee Akhlou Brick lu ko dese je me dis que ni taal mi fii lay waxee quoi donc Akhlou Brick moom pour dire vrai dese na ko lu bëri te ñun lu bëri loolu lañ bëgg comme lii sa waay doon wax rek mu gën a jëm kaw c'est ça mooy comme li mu wax rek xam nga dafa am ñoo xamante ni je peux dire biiru picc la ñuy yor dañuy cof rek beru xam nga waaw c'est-à-dire dañuy ñëw rek cof rek beru ne waaw suur naa te fekk ne ñun yàlla dafa def biiru criquet lañ yor criquet pèlerin en une fraction de seconde day lekk tool jógaat nawaat taj nawaat tër tool waaw non day continuer day dem day tool bu mu fekk boo tax gars yi daan criquet yi njéeréer yi commencé toj xam nga dafa am parce que xam nga lu tax ñoom duñu reesal dañuy lekk rek lekk waddal xam nga léegi lekk waddal loolu suur amu fa dara dafa toog waaw kay waaw si loolu dafa mën a am gars yi yéen a ma gën a nëw léegi loolu noonu di am moo tax Akhlou Brick comme li ma lay wax rek fi mu koy tibbee du jeex te fi mu koy sotti du fees loolu moo tax soo waxee ndax léegi pare ngeen def ngeen waa léegi pare bi dañuy tiit ñun c'est-à-dire waaw dañuy tiit c'est-à-dire loolu mooy suñ problème mooy que ni ñun suñ génnee benn sound ba gars yi ne non bii moom du ngeen defati lu ko dàq yee défi bi nag dañuy jéem a essayer pour def li nga xamante ni nii au moins ne serait-ce que bu ko dàqul sax ñu tolloo loolu moom mooy li nga xamante ni mooy suñu ambition parce que tamit fi ñu jëm du fii quoi du fii carrière la on n'est pas là pour un buzz parce que le buzz est éphémère day jékki-jékki rek ne taf foofu comme tàkku mboob la day dem mais ñun tàkk bi ñu bëgg mu tàkk day dem ba nga yaakaar ni sax day fay mu nekk comme parfois xalum ndéeb lañ koy wax xaw ma mooy xal yooyu nekk ci ànd ba pare waaw muur ko nga yaakaar ni fii amul xal nga dugal rek fekk lakk nga sa bopp loolu day am
parce que la fois passée loolu lay déglu ñaari gars yi doon ko wax l'autre ñaari comédiens yi waaju baax ak kii mu ne Youssou Ndour xalum ndéef la parfois da ngeen di naan danaan tekk rek nga naan fay na waaye boo ko laalee da ngay fekk si biir safara bu garaaw donc tamit ñun noonu lañ bëgg a mel dañu bëgg a mel comme ay daara ji dañu bëgg a mel comme ay wala ñu dem ba romb loolu noonu nekk ay monument parce que la hier maa ngi dugal samay statut suñ benn photo bu yàgg ñëpp di ree naan non bu yàlla nee waaw kenn mënu ci dara parce que from zéro la quoi te yow boo xamee ni bi ngay jóg nekkoo booyu kenn joxu la loxo bi da ngaa jóg jaayante di dem ba fii nii kon war nga war a mën a xamal ni dara jombul doomu aadama yàlla lépp la ko bàddil donc loolu noonu nag ci lañ nekk anti benn gëm-gëm bu am puissance bu bëri doole sax boo xamante ni dañuy taxaw lu jëw dañ naan non lii daal mënuñu dañ koy affronter mbëkk ko dem te aussi li des dafa bari moo tax incha allahu rabbi ñu ngi wax ñëpp nañ ñu ñaanal que ça soit kilifa diine parce que bu Akhlou Brick demee ci kaw andiwul ndam Sénégal moo ñàkk ndam day mel ne équipe nationale bu demoon coupe du monde rek ñëw indiwul ndam ñëpp lay naxari waaye ñaanuñu yàlla Akhlou Brick dem ci kaw indiwul ndam ñii naan ñaaw surtout suñu sañoon ñëpp dañ naan affaire bi bokk ak ñun naqar boobu noonu aussi di ñaan buñ demee ñëpp indi ndam Sénégal lañ indil drapeau bi rek loolu moom moo ci ëpp solo quoi c'est ça quoi moo tax pareeguñu ko tàmbaleeguñu sax bay foog ni jeex na te boo foogee ne duñ dem àgg nañ ba teg Brick aljana c'est ça loolu gars yi teg ci Brick rek am na solo Vibe TV ñu ngi leen di jaajëfal di leen voilà donc di leen jox di leen dig daje très très bientôt n'est-ce pas ak li nga xamante mooy événement yi tamit di wax gars yi tamit ni lépp loo xamante ni ump na la ci Akhlou Brick mu ngi fii ci Vibe TV information yeeg vidéo yeeg délire yeeg lépp a ngi fii information yu baax yi exclu yi tamit parce que gars yi ñuy koy bagage yu garaaw yoo xamante ni ay tool yoo xamante ni moom gars yi dañ ko nar a wàccee kon nii demee saa su ne peut-être xam nga ngeen xam nga bëggee gars yi jox leen rendez-vous xam nga wala boog. c'est ça ñu ngi wax gars yi ñu teew incha allahu rabbi le 22 Thiès Mikeylane nañ ñëpp ñëw Brick Thiès que ça soit Sampaté R100 nu mu tudd Ndënko gars yi yëpp koona gi yëpp maa non foofu sama maam moo fa nekk foofu ba may nekk xale fa avant ma def CI fa laa nekk fa laa duggee néegu góor sax taaxi kaw see libaas that's what it is maa ngi shout out sama gars yëpp ñi nga xam ñu ngi Thiès Sampaté tey sax d'ailleurs ñooy finalu sama équipe ñoom ñooy finalu cadet bi ak senior bi yëpp di leen ñaanal ñu am ndam aussi c'est ça di wax aussi waa comment dirais-je Kolda neb da ko bandom suñu gars yi foofu noonu ñëpp tukulóor yeeg yëpp ñëw teew massivement ci stade régional parce que c'est la première fois Akhlou Brick di fa dem aussi ñoom amuñu woon chance boobu noonu tey ñu ngi fay ñëw le 24 décembre di wax aussi Mbour nag suñu koona doomu Petite Côte bi mooy buur boo koy yéene fande day suur te fu mu mën a ne dañuy xàpp suñu live ndax lu mu guddi dañuy dem ñibbi Mbour di wax ni gars yëpp ñu ñëw on invite toutes les autorités yi nga xamante ni ñoo fa nekk mbër yeeg ñëpp ak boy yeeg yëpp Brickers yi ñu ñëw partager ak ñun li nga xamante ni moom mooy concert Mbour bi le 29 décembre incha allah stade Caroline Faye that's what it is maa ngi lay nuyuwaat bu baax ci Tall di shout out aussi équipe bi nekk si ginnaaw yëpp parce que voilà quoi gis nañ ba ñëw ci studio bi xam nga ñoo defar affaire yi yëpp ba muy nice ni di nuyu waa Vibe Radio di nuyu Brickers yi di nuyu aussi kër gi Maxi Mix di nuyu staff QGS bi yëpp so di nuyu aussi staff bi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk Wanted ñoom Niass Biggi Atou Cheikh Niass wulaw waaw ñu ngi leen di shout out encore di béggee goyaay di leen wax ni le 29 décembre incha allah mu nekk rendez-vous boo xam ne moo gën a nekk suñu kanam di leen jox daje aussi ci yeneen it yoo xamante ni Akhlou Brick mu ngi ciy ñëw en mois de décembre wait guys wait dafa leer Vibe TV nii lay demee Arak Dayza ñu ngi ñëw kon boog sama gars yi loolu dafa leer te nii lay demee jaay jëf bégee Yo, c'est pas fini. Tu veux en savoir plus sur tes émissions sur Vibe Radio, tu veux savoir plus sur tes stars préférées? Ami, abonne-toi, mon ami, abonne-toi.